xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ab accident bu tragique moo am mercredi 8 avril 2026 ci réseau du terrain express régional TER ab personne moom mii la ñu daal di faat bakkanam par un terrain après s'être introduit sur les voies une zone strictement interdite au public maanaam kon bi mu demee ci yoon yi nga xam ne fa la terrain bi jaar te ñu tere ko askan bi ñu daal fay jaar fa la jaar daal di ñàkk bakkanam ab début de matinée la bu sombre lool ci ñi nga xam ne ñoom ñoo jël raay bi ci alentour 6h15 ab accident boo xam ni mi ngi impliqué ab piéton ci li nga xam ne moo di gaar bu routière bi ci loolu yi nag daal mi ngi xewee nag la gare de Thiaroye et de Pikine fa la xewee malgré l'alerte immédiate de l'intervention rapide des secours choc bi daan nay mujjee nekk lu fatal ba waa ji génn àdduna ab intrusion fatale dans le domaine ferroviaire selon un communiqué conjoint de la société d'exploitation du TER muy SETER et de la société nationale de gestion du patrimoine du TER muy SENTER victime bi ci boppam nag daal nekkoon na koon ci emprise ferroviaire bi au moment de l'impact équipe bi ci boppam nag daal ñi ngi koy doon nañ jéem a def lu nekk ngir dimbali ko waaye malheureusement dafa mujjee ñàkk bakkanam mu nekk nag mbir mu doy waar lool boo xam ni ñu baree bari daan nañ koy méttilu ginnaaw bi nga xamee ni daan nay am benn waay bu am 25 ans la ñu teg loxo ci ab vol boo xam ne mi ngi ko amal ci ab lieu de culte ca Grand Yoff suspect bi ñu ngi koy identifié comme Omar Fall moom mi ñaa koy interpellé par le commissariat de Grand Yoff avant d'être déféré au parquet. Les faits remontent au jour du Ramadan au niveau de la mosquée Arafat. Selon les éléments reportent, le vol a été constaté à l'heure de la prière du matin. Le port donnant accès à l'espace empreinte par l'imam avait été forcé. Une caisse contenant de l'argent collecté pour les travaux à la mosquée a été emporté maanaam xaalis bi nga xam ne dajale woon nañ ko dugal ko ci jumaa ja ngir tabaxlee ko jumaa ja wala àggalee ko jumaa ja moom la waaj daal di dóor biñ exploité téléphone vidéo surveillance nag daal daan nañu identifier suspect bi enquêteurs yi sax par la suite daan nañ procéder à son arrestation ñu ngi ko interpellé jamono boo xam ne nag daal dafa jugee ci li nga xam ne nag moo di lieu boobee quelques jours plus tard lors de son audition mise en cause ci boobu daan na déclaré nag daal ñëwaat na sax ci jumaa ji ngir julli malgré image surveillance yi nga xam ni moom moo ko daal di jàpp muy mbir mu doy waar.